man nag bi ma koy wax dama ko waxee ci xam-xam ak ci fond. ne sama dëkk lëndëm na waaye bu ñu topp intérieur réew mi. ba fàtte extérieur ba topp extérieur bi fàtte intérieur dëkk bi. ne sama dëkk maanaam dafa lëndëm. dafa lëndëm. ba noppi dem naa ba àgg ci mën nga ni daal li général bi wax futi bëree bëri man ci forme dafa dëppoog li nga xam ne Maysa Sele Ndiaye wax na ko sëñ Xaadim. te man bi ma koy wax booba yàgg na waaye di ko andi rek di andi ba fii ñu toll ma di leen ci soññ guddi di leen ci soññ bëccëg sunu dëkk nag dafa naqaree waxee lool waaye sëñ Xaadim li ma wax rek àggoon naa ba ni na mbindeef yépp ak mboolem sénégalais yi nekk ci réew mi ñu ne képp koo xam ne gis nga naka sudul noonu wala lu la jaaxal na nga alerté. demoon naa ba tudd ci ministre de l'intérieur. na ko xoolal intérieur dëkk bi nañu veiller ci sécurité bi loolu ku miin misaan bi xam ni yàgg na koo wax. te bi ma koy wax yéem na nit ñi waaye nag bari na koo xam ne tey boo toogee waxee nu mel noonu tey da nga koo waxee ngir information wala loo xam ne tey même sax ñim ci cité ba ñu mer sax ndax ñoom xaw na leen cee laal parce que dafa tudd tarixa yi tudd ñi nga xam ne tey wootewuñu tarixa gis nga seen message yi nga xam ne tey ñu ngi koy wax waaye ñoom dolli nañ ci li ñuy wax it dañuy wax ni lii moo tax France wala nangam lii Ousmane def nangam lee diw def moo tax jamono jii ñu ngi leen di diir képp koo xam ne wax nga loolu ne la procureur woo Maysa Sele na ko nangam kon sëñ Xaadim gis nga bëri na ñoo xam ne tey bu ñuy wax boo leen laajee tey dañuy wax ne lii lu mën a nekk duñ ko weddi ni du nekk mais dañu naan loolu ñëpp xam nañ ko parce que li tax ñu bëgg ñoo nangam li tax ñuy jàllale loo nit ñi ay yenn kàddu yi mooy nangam lii ak nangam lii France parce que dafa def lii dafa def lële kon misaan bi li may yàgg wax ne daf leen a rawee lu bëri sax day wax loo xam ne bi mu ko waxee danga naan kii li muy wax lu mu doon fekk na misaan bi dafay gis loo xam ne ñëwagut ci fond mu di la ko indil di la maytuloo mais fa forme bay jaar nag di dajaloo ba nga mën a wax ne lii yanu na maanaa moo tax nee naa la fii ba 2029 wala bu jàll it lu fi xew ci diggante bi misaan bi mën na la indil vidéo boo xam ne jarul sax muy defaat vidéo déedéet mën na la ko indil tegal la émission yëpp vaar la waaye émission yëpp vaar la kon loolee misaan bi doon wax ci intérieur dëkk bi jafe-jafe dëkk bi nii nga xamee ne demoon naa ba àgg ca keroog bi nga xamee ni 4 avril la woon la ma ca waxtaan woon nañu dégluwaat waxtaan boobee loolu wax naa ba tudd président ki nga xam ne mooy PM ba ni man de piis naa la bu ma la mënoon a piis taxaayaan ku dégg séeréer waaw boobu dama doon codé di ko xamal gaa yi fanu jëm waaye yaakaar naa ni nelawut moom PM ndax nag moom ci tukkeem yi souligné nga ko fa la ñuy jaaree sax même question boole ko ndax dañoo porox ndollu rek waaw porox ndollu bu ñuy jaaree ci tukki bi nga xam ne PM tey mi ngi koy amal jamono yi waaw kon moom mi ngi xool extérieur du dëkk bi extérieur bi parce que boo xoolee ni mu tukkee rawatina ci dëkkandoo yeeg rawatina ci ni muy kiiwee communiqué da ngay xam ni tamit moom it la ma yàgg a wax rek cellu mag du ay nelaw waaye it gëmmentu na waaye ba kii nelawut ndax mi ngi xool mi ngi teg ay actes yoo xam ne tey liñ naan fagaroo gën faju waaw waaye mu ngi koy def ci forme bi nag mi ngi koy def ci forme bi waaw mi ngi koy def ci forme bi moo waral tukkeem yooyu muy tukki fond bi nag waaw fond bi nag moom du lu ñuy wax tey boo ko waxee rek am lanteeg ñi nga war a am lanteel waaye dama leen a mën a junj rek na ma leen mën a junjee nag mooy ñu bàyyi xel te xam ne ku ñuy jeex warta melax te it moom lu mu gën a mën a yokk kaaraangeem moom président Ousmane Sonko di PM doyul xam naa ni sax ña nga ca parce que nag Sénégal moom macha allah côté renseignement moom sant nañ ci yàlla waaw alhamdulilah xam nañ te lu ñëpp xam mettiwul waaye bi ko misaan bi xam mën nga ni ñu tuutee ko xamoon wala xamoon na ko waxoon na ko yàgg na te magum waxoon naa ko gën magum xamoon naa ko te duma leen mës a révéler loo xam ne damay dem ba affaire dara xew wala nanga ma ne man de xamoon naa ko déedéet dama naan waxoon naa ko waaye ba ma koy wax tamit du woon actualité ba
du woon siise ba. te sénégalais moom bëgguñu xam-xam ku leen di wax lu ñu xam. waaw mooy jamono jii am na lu ñuy njottu forme bi am na lu mu nirool nga leen di wax naan moytu leen nangam France fii li Sénégal def neexu leen ak yooyu léegi nag loolu nag sëñ Xaadim loolu mooy li ñu xam jamono ji boo koy wax moom lu ñëpp xam la. waaw di ko njott ak ragal. waaye jamono ji ko misaan ji wax na xam-xam la ko doon waxee. waaw mais booba du dugg ci nopp doomu aadama yi parce que yaa ngi leen di wax lu nu xamul. wala lu leen raw. loo xam ne tey yow yàgg nga ko wax sa biir yi wax. waaw nit ñi bëgguñu xam-xam. ku leen wax lu ñu xam nañ bëgg. waaw kañ. loolu wax nga ko waxati ko. kon sëñ Xaadim mi ngi noonu. mi ngi noonu. mi ngi noonu mais voyage bi nga xam ni PM mi ngi koy def ñu gis ni dëkk ba mu laa tey jii mën naa ne bi nga koy mujjee gis ñu ngi ko gis ca Guinée Conakry. waaw Conakry. Conakry laataa Conakry dëkk ba mu demoon ba ñu solal ko seen solin yooyu noonu. loolu fond la wala forme la. waaw loo gis daal dafay am loo xam ne misaan bi nee naa du lépp lu muy gis te di ko kii da koy wax te misaan bi benn bu fekkoon ni ka nga xam ne moom la concerné dugalaat na ko du ma ne sax dugal na ko ciy mbiram ne dugaloon nañ ko ci ay mbiram waaye bu fekkoon ne dugalaat na ko ciy mbiram bu boobaa dana taxaw ñeme ci wax lu mu ca góobee gar ko waaye loo bëgg a laabire nit nag doo laabire nit ba loru moo tax na dafay am foo xam ne tey fa nga sañ a yem mooy di nga gis lu bëree bëri mais nga bàyyi mu jàll. parce que du sa domaine. mais lenn li nga xamee ni nag buy dal du dal kenn rek ñëpp lay dalandoo bu boobaa sañ nga ca taxaw nag jug xam ni nag xubbul watani minal iman bëgg sa réew. ci jàmm yàlla la bokk. waaw mais am na yenn yu nga xam ne nag yu jëm ci côté mystique ak yu jëm ci côté nangam ak nangam loola nit ko daf la koy dénk nga yoral ko ko. waaye bu la ko dénkul li doog ko yoral. mais am na leen loo xam ne nag soo ko gisaloon fànkal ko ko ndax dafa am lu muy signifié ndax dafay am ñaar. yàgg naa ko wax. danaa jóg défendre nit du damay politique du danuma seet si du dama ëmb sàkkalu jàmbur ba ëmb keestaam. déedéet waaye dama ko def ngir xubbul watani ngir doo seetaan waaye am na fenn foo xam ne nag bu fa tollee nag loolee da ngay croiser bara parce que doo ca ñëw di ca def dara loolu day bokk ca ñàkk fayda te yàlla bëggul ku ñàkk fayda jëme ca côté boobu Sëñ Xaadim kon nag loolee nga xam ne def nañ ko am na lu ma ci xam am na lu ma ci gis am na loo xam ne tey ba ci peru kii yooyu noonu bu ci nekk mën naa ne la lii la ba ci galon yi nga xam ne nii la bu ci nekk ak symbole bi ci ne ak fond wu kii bi lu tax mu nekk couleur boobu li tax ma ki ñu defal ko couleur bi moom li tax mu defal ko couleur bi loolu lépp am na lu muy wax waaye dafa am leen loo xam ne liñ naan sa yoon new ci xam lépp taxoon Sëñ Xaadim nga di ci wax lépp waaw waaye nag misaan daal dafa doy waar moom da ngay ñëw lu ñuy nëbb wala lu ñuy wane forme mu ñëw fond li tax ma naan forme ak fond nag yàlla dafay zaahiru waaye di baatinu waaw yàlla ca zaahiroom ba ca lay amalee mboolem forme ba moo tax doomu aadama am zaahir waaye ca baatinam ba nag ca lay amalee léppi fond waaw dégg naa ko mais zaahir mooy forme waaye baatin mooy fond moo tax nag huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatin xam-xam léegi awwalu nag mooy forme waaye aaxiru nag mooy fond waaw moo tax nag may indi forme ak fond baatu tubaab la waaye bu ma koy wax maa ngi koy déggee ci zahir wal baatin jeex na awwalu aaxir zahir mooy lu ñu gis fond mooy lu ñu gis waaw fond mooy loo xam ne dañu lay jëlal muural la rideau bi waaw yow ngay gis la ca ginnaaw rideau ba waaw loolee nag yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yufassilul aayaati li xawmin yaxlamuun waaye moo nu koy biralal tettal ya ña di way xam ya moo lay dimbali nga mën a xam loolee moo koy xamal ku ko soob ba noppi teg la ci yoon ba nga koy xamee ak ñamu xamal moo tax ñu ne yàlla xalam nga koy gëmee waaye baatin xalam nga koy xamee yàlla xalam nga koy gëmee waaye baatin xalam nga koy xamee waaw ak a wér mu ne ku xalamul bu silmaxee moo silmaxa bu gëlëmee moo silmaxal bëti xolam ni ko sëriñ Mor Kayre waxee ndeysaan moo tax fikratu muy xalam toog di xalaat gis dara di ci xalaat di ko seetlu di ko settantal ba génn ci la nga cay génne moo tax man bu may seetaan vidéo bokkut ak bu ko nit ñi di seetaan su may xool photo président Ousmane Sonko lépp lay misaan ba ci dàll yeeg numéro yeeg casque yi ñuy bind fii seen casquette yi ku ci bind PM bind nangam kee bind D nangam muy Waly Diouf Bodian W
dee maanaam yow. ak bee man leneen laa ciy gis. maanaam seetaanoo pour seetaan nii rek. déedéet. waaye da ngay seetaan pour xam. waaw. ni nga koy décortiquer image. chiffres yi sa nekk nga génne ko. introsé ko. mu jox la lii talam lay jox loolu day exact loolu tamit kéemaan la. waaw loolu mooy yu fassilul aayaati li xaw mi yaxlamuun ku yàlla woon boppam mu gis